salaamaaleykum wa rahmatullah. ñun waa Mouhalim ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax leen wax ni kii wàccub liggéey di xale bu jigéen bi sunu jarbaat la di wuyoo ci turu Jëmbu Taal di doom ci Sëriñ Taal ak soxna Binta Ja. da doon dem démb ci waxtu tàkkusaan daayira Sañu Jaan Sekk Gerle ci Touba Daaru Xuddoos. yàlla def nag mu nekkoon ci oto bi fi muy yéeg extension bi fi la wàccee fi lay wàcce waat de sant bi far yàlla def mu daanu fekk nekkoon na ci bunt bi moom ci la wàcce waat ci la daanoo oto bi jaar ci kawam mu jaaree ci kawam daal foofu la dogal bu yegsee ci moom waaw loolu daal mooy sabab bi. waaw nag yow ku jëmoon ci yoonu yàlla la doon dem ci dayre ngir wuy jib sëriñam waaw xam naa ñëpp bokk ko ñaanal rek ñëpp bokk ko ñaanal te xam ni tiisu metti la waaye nag ni muñe ko suñu borom mi nga xam ne moo na ko joxoon te soxla ko te jëlaat ko di ñaan yàlla mu wutaloon nu leneen rek te lu dikk rek toog diir bu yàgg te liggéey fi sëriñ bi liggéey bu yàgg bu nangu ci barke Sëñ Tuubaa Seex Ibra